ngi si yéene weccoo gi yéen xalaat ci wàllu daara yi muy mbir mu ñu war a waxtaan te ñu jàpp ne ñun placé nañ ko joxe ci suñu xalaat parce que juróom benni at dong yu teg ñaari weer wala sax xëy na eggu fa lañ ñu yóbbu woon ci daara booba ak léegi ñu ne ca. balaa maa ñëw nag ci mbirum jéngi mi damay njëkk ñëw ci mbirum modernisation des daara yi ba noppi joxe ci sama xalaat. may wax état ne ko ak daara yi gis-gis bii su fekkee da kon ni daam duñ mës a déggoo mooy ñiy waxal état ñenn ci ñoom dañoo jàpp ne waa daara yi dañoo tardé waa daara yi ñenn ci ñoom jàpp ne état bi dafay xeex daara te ku xeex daara xeex nga lislaam ñaar yooyu nag gis-gis yooyu su kon ne duñ mës a déggoo. ma ñëw ci wàllu modernisation des daara lu war a mën a nekk la waaye nag leen rek ma ci jaaxal bu fekkonte ne état bi dëgg rek ko ci tax a jóg ki nga xam ne formation su ma naxut mat ak PC la mat ak PC naka la mën a nekk coordinateur ci lan loo xam ne ñuy jàngale diine jëm ci wàllu lislaam ñoom foofa lañ nekk ci formation nekk mat ak PC naka la mën a nekk coordinateur ci luy doxal ci lu ñee nekk loolu xel nangu ko. xanaa fekkonte ne ñi nekk ci wet gee sax amuñ kenn ku mën a nekk coordinateur lool wala amuñ kenn ku nekk mën a diriger lool nga mën a waaye am nañ ku ko mën a diriger. léegi nag li tax xel mënu koo nangu mooy buy wax souvent bêtises yi nga xam ne moom lay def ci jëmale ko ci ñun daara nee na dañoo war a defar waqf boo xam ne dañ koy jagleel daara yi benn immeuble bu nekk Dakar. c'est bien bu rafet na baax na yàlla na la yàlla dimbali ba nga réussir ko waaye balaa ngeen di yolwaan di ñu jox li fi nekk te ñu bokk ko suñuy baay ak seen baay bokk liggéey ko ñun ak yéen bokk liggéey ko suñuy maam ak seeni maam bokk liggéey ko muy xaalis bi ne ci réew mi séddale leen ko ci yoon ba pare suñ jëlee suñu wàll ngeen jël seen wàll bu motul ñu doogay dem yolwaan waat séddoo loolu de yaakaar naa ne moom mooy dëgg. bi ci topp mooy ci programme bi nga wax su fekkente ne curriculum bi nga wax ma jël benn moo boobu ñëw ci man su ma ko déggee li ma ciy tiital mooy foo ko tuddee jàpp naa ne dinañ tudd wàllu waxtu te baasu daara xam ngeen ne mooy jàng fajar jàng guddi ak yeneen waxtu yi te yéen programme yi ngeen di am mooy xale bi dafa war di noppaleeku parce que loolu mooy tax mu am conscience tranquille est-ce que buñ jëlee sa programme bii nga ñuy imposer wala nga ñuy proposer bokk duñu yóbbu ci buñ demee war a jàng fajar ngeen ne noonu waxtu yi xale bi jàng dafa bëri dafa war di noppaleeku loolu yaakaar naa ne war nañ cee bàyyi xel ñun dong daara yi bu baax a baax ak yow mi koy défendre. bi ci topp pédagogie psychopédagogie discipline boobu noonu nga wax mu def ma ay ree yéen nañu ci war former yéen ñi nga xam ne ki jaar daara ki ko former fexe mu maîtriser benn téere boo xam ne yonent bi sax bañ ko koy jox daf cee daj lu métti ki fexe benn xale maîtriser ko foo ko laajee Allah bañ laale ñaata la ci alxuraan mu wax la ko foo ko laajee baatu xayraana ñaata la ci alxuraan mu wax la ko foo ko laajee baatu fiiha ñaata la ci alxuraan mu wax la ko bu doon nelaw boo koy yeewee mu tari ko ki formé kooku ak ki formé ki nga xam ne bu waree dem examen day jël téléphone am liñ ko jox mu tàppe ko jéem ko tàppe internet wala mu dugal ay fooy ci njiit laayam wala mu bind ci yaramam bañ koy jàpp sax di ko aj lu mot ay 4 ans ñaari formateur yooyu kan moo ëpp pédagogie loolu bàyyi ci xel bu baax a baax ngeen xalaat ci. discipline d'accord kan moo formé ñi toj bii si ñu bokk yéen ba ngeen amagut oto xëy na ngeen ci doon dugg ñun ñu ciy dugg ñi toj bii yooyu ñiy xeex ak force de l'ordre yi nga xam ne nee nañ ñoom ñoo yor sécurité réew mi nga xam ne seen wax waaw la sant ñiy baare route yi ñiy wax président lenn li ba ngeen leen di yóbbu xëy na article 80 la xaw ma wala yu demee noonu ñan ñoo formé ñooñu xanaa du yéen. fan ngeen gis dong daara bu toj biis fan ngeen gis dong daara bu baaree route fan ngeen gis dong daara buy saaga ak président fan loolu fan ngeen gis dong daara bu président seet si mu koy xaañ ay xeer ba garde rapproché yi ànd ak moom buñ gaawutoon dara ñu toj bopp bi fan ngeen gis dong daara bu def loolu kon kay ñii war ngeen leen a nangul pédagogie
yorin wu rafet doxal daara ngir mu réussir ngeen war ñoo former ci loolu d'accord waa ARMP rapport bi mujj def bërki démboo njaay épingle ci ñu bare ay ministre ay directeurs généraux wala yu demee noonu rapport boobu ñi ARMP épingle ñan ñoo leen formé xanaa bi yéen fan est-ce que foofu noonu mention ci tur donga daara seetlu ma ko ci de yaakaar naa ne nekku ci kon jàpp naa ne donga daara moom la ñuy formé jaar na yoon bu ñëwee ci modernisation des daara ba tey ngeen wax ne da ngeen war a moderniser 32 daara yoo xam ne daara cosaan la 32 daara waaw nga xam ne projet bi yëpp nee ngeen 64 daara la dinaa ci ñëw waaye ci biir programme boobee da ngeen war a defal ay téere ay livres yoo xam ne moom lañ war di jàngi tënku ci seen programme boobu loolu rafet na ci seen xalaat yéen waaye ñun daara len lañ fa soxla mooy téere bi yàlla boobu ñuy wax alxuraanul karim fi kitaabin maknuun ñu daal di koy mokkal suñ ca noppee suñ bëggee continuer di jàng diine ñu jàng ko suñ ko bëggut ñu dem wuti métier comme ñeneen ñi léegi nag téere yooyu ñu fa daan jàng Laxdari Sixaar Jawhar Nafis Risaala ba na mu eggee Siraaju Saalik ba Xalil bu fekkente ne programme bi loolu ngeen ciy defaat kay loolu amul woon sens parce que moom woon ci daara yi bu fekkee programme bi leneen ngeen fiy def loolu du woon lu daara soxla kon foofu ma di leen jox rek benn proposition benn conseil li ma jàppoon mooy da ngeen war a ibbi ay école yoo xam ne seen programme yooyu xëy na mën ngeen ko fa teg génne ci kaamilu alxuraanul karim bi génne ci yeneen livre yi ngeen ci def ku mokkal daara bëgg a ñëw foofu ngeen former ko ci benn métier menuisier bois wala leneen wala tailleur ngeen jaaral ko ci yoon woowu moom moo gën yaakaar naa ne loolu proposition bu ma leen jox te jàpp naa ne boo leen ci xalaatee di ngeen ci mën a xuus ngeen wax ne programme bi 10 milliards la 32 millions depuis des années ngeen defagun 36 daara wala boo coordonnateur bi loolu la wax loolu man dama ci xaw a tiit li tax est-ce que doo leen yóbbu kon ci ay abri provisoire parce que xam ngeen ni 1960 ba suñu jonn yàlla tey jii chaque année budget ministre de l'éducation jàpp naa ne day gën di yokk président bi fi nekk dolli na ci ay kémt lay kàttanam ba mu gën a yokk waaw budget boobu ngeen am foofu mu bari fuuf ngeen am problème ay abri provisoire ba léegi am ay écoles yu fees ba seeni directeurs yi fa nekk di wax ne mënuñoo am résultat ndax école yu fees seen programme bii suñ ko settantalee dëgg mooy foofu ngeen bëgg yóbbu daara ku bëgg a jàng dootu am foo jàng parce que 64 daara moom xel nanguwu ko ci fii Sénégal ci Touba rek 1542 daara loolu jàpp naa war ngeen cee bàyyi xel bu baax a baax coordonnateur bi ba tey nga am loo wax lu am solo xëy na nag muy maanaam dignité dëgg ci benn plateau nga wax ne loo xamul doo ca wax parce que dañ la former comme fonctionnaire kon kay xam nga ne mbirum donga daara amoo ci xam-xam comme dañ la former comme fonctionnaire moom mbirum donga daara amoo ci benn xam-xam wax dëgg yàlla bi ci topp ma ñëwee ci wàllum jéngi bi ñu wax ne jéngi ñaawteef la duma ko confirmer waaye bu fekkee yéen loolu ngeen wax moo am jéngi ñaawteef la d'accord ci taxi yi nekk ci réew mi dañoo wax ne ku siiwal ñaawteef ci internet yoon day daw ci sa kaw waaw jéngi ñaawteef la jàpp nañ Serigne Khadim Gueye mi jéngu dongo yi ñi nga xam ne ñoo publier photo yi nag wala boobu foofu kumba am ndey ak kumba amul dafay daal di bëgg a dal xew wala boog man maa ñàkk information jàpp ngeen leen téeguma ko bi ci toppaat Sénégal ñetti xeetu jàng moo fi am boo ko xaajee mu nekk juróom ci li ma jot a xam ci gëstu école française franco arabe ak daara soo ko xaajee daara cosaan ak internat mu nekk ñaar waaw ki génn école française mënul indi solution ci daara ki génn internat mënul indi solution ci daara cosaan ki génn franco mënul indi nuñ koy waxee sax solution ci daara cosaan lu tax système LMD bi ngeen def université ñun yeewu nañ ci àdduna waaye boo leen ñu ko joxoon duñ ko def kon nag ñun li ñu war a indi solution bi yéen a ko war a def donte nag ñun yéen lañ ci war a àndal boo leen ko waree def da ngeen war a ñëw ci daara ji kër Sëñ Mor Mbay Cissé wala beneen daara bu mënti doon
wala ngeen dem Kokki am na ñu fa jàng mokkal alxuraan maîtriser langue français maîtriser langue arabe recruter fa ay nit ñu yor programme bi di ko doxal état bi moom day suivre di xool rek xaalis bi fu muy dugg waaye li ci des yoonam nekku ci te jàpp naa loolu du ko jàpp parce que ab dongo daara moom seetlu ma fu muy sàcce daal fu ñu koy tuddee ci ay 600 milliards gisuma ko fu ñu koy tuddee ci soobee waxuma amut mais gisuma ko fu ñu koy tuddee ci drogue waxuma amut mais gisuma ko fu ñu koy tuddee ci sàcc yu ñëpp bokk waxuma amut waaye gisuma ko kon jàpp naa ne bu ko état bi joxoon dina ko mën a doxal bu baax a baax li am solo nag ba tey mooy nit soo ko poussé ba mu sës ci miir bi bu miir bi daanu mën naa delluwaat sa kaw te loolu du baax tey ñun ñii dong daara yi daan rocc ci caxat di ko lekk depuis 2002 ba gars yi di wax naan ay fadiga suukar la ko bañ doon ndékki El Hadj Diouf sax léeg-léeg mu koy fàttali ko di wax naan yàgg naa leen a jooyloo booba ñun ñoo ngi ci àll ba di rocc ci caxat di lekk ngeen yaakaar ne alal ji ñun ñëpp bokk bu ko état bi séddale woon normal man dinaa rocc ci caxat di ko lekk ndax ñàkk lu ma lekk loolu xel nangu ko sax nañ ñu respecté séddale alal ji niñ ko bokkee ñu séddale ko seeni doom yéen bu ñuy jàng ñenn ci ñoom 4x4 yu rafet ñoo leen di yóbbu jàng ci école yu cher ngeen di ko fay suñ paree ngeen génne leen bitim réew xam ngeen ne loolu seen salaire yi def ko alal ji ñu bokk ngeen war ñoo jox suñu wàllu mu ngeen aaki moo loolu moom yéen a ma gën a xam yéen a ko tey bi ci topp mooy ngeen wax ne jéng njaam la d'accord waaw ci cosaan depuis ci wàllu maam jamono ñi nga xam ne ñooñu colonisé woon ba léegi ab jaam amul woon lenn lu muy mën lenn lu muy def xam ngeen ne suñu xalifa généraux yii yéen a ma gën a xam ne ci daara lañ jaar jàng fa mën naa am sax jéng nañ leen mbokki taalibe yi ñu baal ma ci baat bi ma tàmbali 2012 bëri mi tàngee lool ngeen bañ ne Abdoulaye du am 3e mandat yow président bi fi nekk ñi nekk assemblée am ñu gàddu ay xeer ñii di xëccu ci buntu giri assemblée yi ñii ne dañuy dem palais xam ngeen ne du yéen yoo doon utoon solution ba nit ñi dal ñi utoon solution mooy xalifa généraux yi fi nekk jóge ca daara ji formation daara boobu nga xam ne nag day delloo si njaam naka la mën a régler problème bu toll noonu loolu xel nangu ko loolu mënul nekk mu xaar ma tuuti waay loolu xel nangu ko mënul nekk buñ ñëwee ba ci jamono yi bi leen seen opposants yi sonalee mu tàng lool metti lool dialogue national ñii bañ étudiants yi am ñuy dee ba léegi xamuñ ku leen rey wala man jotuma information bi président bi dem université bu ñu ànd ak moom gaaw loolu ñu toj bopp bi temps bi pays bi nekkee ci difficulté yu toll noonu gars yi naan suñu pétrole ñii naan suñu 400 000 kan moo indi solution bu suñu Muntaxa Mbàkke mais ak ñoom sëñ Bay Si Mansour ñooñu daara lañ jaar formation bi ngeen di wax ne ñoom ñoo delloo si njaam mën naa am jéng nañ leen mbokki taalibe bi nañ ma ci baal mën naa am jéng nañ leen loolu bàyyi leen ko xel bu baax a baax te it mbir ñett dong la wala ñeent boobu mbir mi ki xam ne xam na dañ ko war a laaj mu leeral ki xam te xamul ne xam na dañ ko war a yee ki nga xam ne nag xamut te nangu ne xamut dañ ko war a jàngal waaye nag suñ mbir mii bu mujj ba moo fi am ki xamut te lànk ne xamut ndax ñiy wax ci daara ñëpp boo settantalee comprendre sax mbirum daara journaliste yi affaire bi ñu ne takk Kokki lañ wax te xam ngeen ne ki jóge Kokki dem Njaañ tàngi ñi jaar Kokki xam nañ lan mooy tàngi xam nañ ne distance su Njaañ ak Kokki distance bu soree la loolu ñi fa jaar xam nañ kon ñoom dèjà leer na leen ne information bu baax sax amuñ ko ci journal yi ko bind du ma bëgg cité tur yi kon diggante état ak daara am na ko war a doon sarax bi bu leen ko doon ngir yàlla ëpp na ngeen doon sarax bi parce que seen liggéey rek ngeen di def góorgóorluwaat leen ci bu baax a baax lillahi wa rasulihi état respecté daara say doom lañu yoolaan gi ngeen di wax man acceptuma yoolaan de waaye nag li ngeen di joxe comme raison ne moo tax ngeen di wane ne daara yi Dakar jàngul loolu du raison mooy saay soo génnee tase nga ak benn dong bu yolaan loolu normal la man bi ma yoree daara di jàngale 8 heures laa doon xëy wàcc 1 heure am na koo xam ne day jàng njël 9 heures lay xëy wàcc midi
man jamono yi may jàng 8h moom dong mun naa nekk ci mbedd mi du yalwaan c'est-à-dire li ma bëgg a wax foofu mooy bokkuñ heure yu ñuy xëy ak heure yu ñuy wàcc jamono yi may jàngale am na koo xam ne jàngale na ba wàcc dongom wuti na lu mu lekk jamono yi keneen kooku ñëwaat di jàngale man mën naa am man suma dong wuti na lu mu lekk kon yooyu mbir la yoo leen war a jàngat am na ñu ne ci yéen bokk ci yéen ñoo xam ne xam nañ daara maîtriser nañ ko lool sax jox leen ko programme bii ñu doxal ko te bañ ñoo xam ne suñ génnee ci télévision yi ba pare seen passeport diplomate lañ yor ñoo ngi États-Unis ñoo ngi France ñoo ngi Belgique ñoo ngi yeneen réew yi ñu nekk fii di lekk suñu njaxas ci daara ji fii di lekk suñu njaxas di tëdd ci suñuy matelas yoo xam ne amul dara ñun ñi xam loolu ki nga xam ne jardin la hôpital la juddoo yaree jardin màgge stade naka la mën a utalee solution koo xam ne ba mu juddoo 6 ans la dem daara loolu mënul nekk nag dimbale leen ñu rek ngir yàlla lillaahi wa rasuuli te wut solution bu baax balaa mbir mi di ëpp loxo maa ngi tubb bu baax a baax nag mbokkum daara moo xam ne jàpp na ne bokk na ci mbir mi war cee joxe xalaatam boo xam ne bu doon ab débat dina gën a yaatu mais tomb yi ma xalaat rek laa ci wax nii di wax ne sëñ Juuf ab siin dëgg daawul dugg ci lu mu maîtriser ab siin dëgg daawul wax ci lu mu xamul deret jooju nag jàpp naa ne demagul ba léegi